sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara. sëriñ Abibu ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Maamor Anta Sali yaa kilifa yi nga àndal ñëpp di leen dalal bu baax a baax itam ci liggéey bii nga xam ne moom nga fi indi ca fekkoon ko ci muy am xëyam di ngontam ndax moom ko nga xam na ci liggéeyu sëriñ Tuubaa rek ci lay xëy ci lay gont soxlawul leen lu loolu. kon boo doonee léppam am fi cër bu ne ñu jox la fi cër boobu nga ñëw ci moom nee na mi ngi lay dalal bu baax ci di ko fas yéene ànd ak yow cay dalal itam ñi nga àndal ñëpp nga xam ne yoon wu bége la ndax mel ne moom lañ koy xëyal di ko gontal ndax sëñ Muntaxa lépp lu mu ne moog la mu nekk lenn rek la ñoom ñaar duñ ñaar kenn lañ te lépp lu sëñ Muntaxa nekk it ma nga ca ci lay xëy ci lay gont kon ndigal lii mi ngi ci ànd ak yéen bu baax di tàmbalee ci turu sëriñ Cheikh Mahamadan mi nga xam ne moom la jox kàddu kër gi ak sëñ Alaaji ak rakkam yëpp ak njabootu kër sëñ Masamba di leen xamal ne liggéey bii sëñ Muntaxa joxe waaw mi ngi ciy joxe ndigal loo xam ne nii lépp lu waay mën na ko ci def nee na taalibe bu man te bokk ci kër sëñ Masamba mi ngi ñaan millions yi nit yooyu yi nga xam ne moom lañ ci woo njabootu sëñ Masamba gi bu leen ci kenn jiitu nee na mi ngi koy dale nag ci kilifa yi ak ci taalibe yëpp nee na mi ngi koy wax ci njabootu sëñ Masamba ci doom yi ak sët yi ak jigéen ak góor ak taalibe bu mu mën a doon ci bokk sëñ Masamba jox na leen ndigal ci maanaam loo ci mën na nga ko ci def fexe ba buñ ci kenn man nee na nag loolu moom mooy ndigal li nga xam ne joxe na ko ci sëriñ bi nag soññe boppam ndax joxe na 200 nit ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn loolu nag man mi xam sax ay kéem bëgg na moom lu muy def sax kenn du ko yëg ndax bi mu koy joxe dana woon bu ko kenn gis day woo sëñ bi ba ci biirum néeg mu jox ko waaye nag mbir mu mel nii boo gisee ñu koy waxe soññee bi da cee baax ndax ku sa kilifa def lu mel nii yow mi di taalibe bi war ngaa xam ne kon sëriñ bi war na la yoon ci nga war a góorgóorlu ca loola sëriñ bi joxe na 200 nit ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci ndigalu sëriñ Tuubaa yi di soññi taalibe bu ne itam loo ca man sa kemtulaay kàttan nga def ko ci waaw mooy 7000 yi maanaam kenn neen taalibe bokk ci sëñ Masamba noo ci mën a rek na nga ko ci defee ba buñ ci mujj ginnaaw nañ bokk nañ ci daan jiitoo ci ndigali sëriñ Masamba kon loolu rek moo doon wax ji wasalaam wafir li kulli man biha qad sakana walillati laha li xayril rakina. liggéey baa ngoog bum laal suuf bu dee Maxit wala Wave da ngay dugg fi ñuy fayee facture gis fa Touba ci kanam nga dugal sa jaayante. sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni abukara.